gaay yi salaamaaleykum gaay yi vidéo bii nag dama ciy jéggalu faramaar yi ndax ñu bëri nee woon na ma bul waxati Sidi Diop ndax da nga koy may bës mais il faut ma leeral ay point Matar Diop Soubatel ku soxor la ku bon la ku iñaan la mais Queen Biz yow yaa amul bopp fi mu toll nii Queen Biz la jël di ko utiliser di ko xeexee def ko arme blanche di ko xeexee jël ko di ko dóor ci ko Wally Seck ak yeneen artistes yi Queen Biz Sidi Diop nu mën a mel ci réew mi yow sax am na benn loo xamante ni di nga ko joué ci Sénégalais yi mais boo demee ba wutal sa bopp ay noonu loolu sa affaire la Matar Diop Soubatel ku bon la Queen Biz maa ngi fàttaliku xoolal bala Wally Seck joxe micro ngay way yaa ngi dégg nekk foofu di ko riiju mel na lu koy lekk concert boobu noonu duma ko fàtte mukk dee leen gore Sidi Diop yow fii la Wally Seck jël jox la micro ngay nekk naan Wally bëgg naa nekk doomu xaraam bu mag nga réew mi Wally ko téye Wally mooy ki fa ne salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.